murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñoo ñaama doy ñooy samay roy teef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sax ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggu baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay ñu naa ko Moor Faati Saar laaj leen njaboot gaati ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur lu yàlla nam mu nga gis tànnam ga feeñ caati maam Soxna Amina kan mooy ismuha dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko buur yàlla jël sëñ Daaru jox kooti buur yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam di wàññi dépaas du kuy jur doom ju yéemaate ku baax te sell di sonnal yàlla ak sëriñam te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko liggéey lu baax nga tex bay ko moo tax góom nga yiwwaati sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jubag rafetal. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne ñooy suivre Darou Ndiaye TV ñi ngi jiital ci nuyoo bi nag Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Darou Assane mu mel nag ne tey dañuy woon ci mbale mi mu tombeek le 17 janvier suñu digganteeg màggal gi ñuy doon woote mbale nag fii ci Touba Darou Ndiaye fi nga xam ne fi la ñuy waajalee màggal gi kon ñu taalal sunu micro ñi nga xam ne si ne ñi ngi ci biir mbale bi. waaw ba tey mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan Darou Ndiaye TV ñu ngi fii ci Darou Ndiaye ci bale bi mu tombeek le 17 mu mel naka ne fekk nañ fi soxna su jàmbaare mu yor baleem di bale ñu koy laaj moom nañ la gisee mbale mi ak wàccaayu màggal. bi la neex rek la def daal waaw. xam nañ ci am ay yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu bambaati yéem naa ko ngir histoire am riis ga dem na dayoo ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti bi mu mel ne tey ñu ngi nii ci mbale mi ñu fekk fii soxna sunu yaay soo xam ne mi ngi jàmbaare lool ci mbale bi ñu koy dégg sunu micro ba xam nañ la gisee mbale bi. ñu ngi ci rek di ci kontaan bu baax rek di ci ak xéewal rek ñu ngi fas yéene ànd ak waa jawru ñi sëñ Darou Assane Ndiaye rek ne ci bale bi rek ba bale bi yegg waaw ñu ngi def suñu kéem tolluwaay kàttan daal moom waaw jërë ngeen jëf kontaan nañ ci bale bi lépp luñ mën. taarix ba jàpp ko 1858 rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet tuddew turam rafetal Asan gisal liiti yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa nuyoo ñi nga xam ñu ni si ran si àdduna bi fu ñu fi mën a nekk di leen siyaar baax a baax dina balax di leen ko baal
di sant baax section Sénégal section Touba ci njiite seen xarit yaay imam ci liggéey rafet bi nga xam si nii amal nañ ko wàccaay magal gi waaye nag dañu bëri cant nag Serigne Gallas Ndiaye mi jiite social bi ak ñi mu ko àndal ñëpp wax dëgg yàlla liggéey bi sedd na xol rafet na itam nag man dox naa mbedd yëpp wër naa ko bi ma xëyee ba léegi dama doon wër mbedd yi waaye gis naa ne bale bi wala nañ ko di wër Dër Ndiaye yëpp ba mu set waaye yëmuñ ci loolu dem nañu wuti ay oto kër yi nga xam si ne mooy kër kilifa yëpp ak yenn ci taalibe sax ñu wiidee foosé fa nekk ba mu set bañ mën a dalal ay gan yëmuñ ci loolu demaat nañ jël li nga xam si ne mooy service d'hygiène ngir pompe ba bépp micro bu fi nekkoon wala jàngoro bu fa nekkoon maanaam dañ ngir nit ñi mën a ñëw magal ci jàmm dara ci jàmm bari yëmuñ ci loolu ñu ngi nii mbedd yi nga xam ne dafa am ay suus ak ay xeer ak yooyu grandi ñëw na fi maas rek ba mbedd yëpp fa neex jaar loolu wax dëgg yàlla yëpp gis nañ ko bi ñu xëyee ba léegi ci loolu lañ nekkoon loolu nag wax dëgg ñu ngi sant baax Serigne Gallas Ndiaye ak ñi mu ànd ak commission bi di ko ñaanal yàlla jàppale ko baax a baax ba li mu yéene ci sax dafa kaw njortam wax dëgg yàlla liggéey bu kaw njort loolu wax dëgg yàlla ñu ñaan commission yëpp rek ñu def ni moom ba yàlla def magal gi ñu magal ko ci jàmm ñibbi ci jàmm wax dëgg yàlla taxawaay moom rafet na loolu wax dëgg yàlla ñu ngi sant baax di gërëm si sa ci liggéey bi fi toll li des si mbale bi tout la ñu ko eggal jàmm rek la ko naa fas daana woote bi bir keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote am gaayu nangu ca teel jaayante topp sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati Seex Aadama jëkka gëm Seex Bamba maa la ko wax Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha la tànn méngoona ak waxtu yi juróom yaati keroog la jaay mbokk gaag léppam façon ñamu am. ñoo ngi nii taxaw ak sëriñ Xaadim Fay di jiital Xidmatul Xaadim kër sëñ Mbàkke Buso tey nag ñoom ñu ñëwoon fii ci mbalum kër sëñ Daaru Asan léegi sëñ Xaadim ñoo ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay di la ziar bu baax waaw xam seen taxawaay tey ci mbalum yi nga xam ne kër sëñ Daaru Asan dañ ko def di waajal màggal bi. waaw ñun de ñu ngi santaat yàlla bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou sunu borom yàggal ko loolu te wéral ci barke Cheikhul Khadim waaw di santaat yàlla bu baax moom mi nga xam ne may nañu fekk ay ati at ba ci ren jii yàlla nañ fekk ay déwén ñoo xam ne liggéey bi nga xam ne moom lañ ànd ak waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye di nekk loo xam ne am mbégte la moo xam ne waaye dañ ciy santaat yàlla bu baax moom mi ñu may bañ dem ba nekk ay ndaw yoo xam ne dañ nañ ba mën a dajeeg waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye di ànd ak ñoom liggéey bi te xam ne liggéey bi ak yokku la ak tawfeex la ndax saa su nekk ñun waa Xidmatul Xaadim sëñ Mbàkke Buso kat saa su nekk bu liggéey bi ñëwee danañ ñëw feeñe suñu yéene nam ñu ware te xam ne ne kii ñuy liggéeyal sëñ Darou Assane Ndiaye am nag fay fii am nag fay fële moo tax képp koo xam ne ab taalibe nga nekk ci dëkk bi liggéeyal sëñ Darou Assane Ndiaye war na te du la wàcc mukk ñun nag waa Xidmatul Xaadim sëñ Mbàkke Buso moom mbir mi dañ cee bokk nekk nañu si ay gan nekkuñu si leneen loo xam ne dañu si yàlla dañoo ñëw nekk ci biir ndax depuis bañ ko ànd ak ñoom saa su nekk muy guddi mi bëccëg bu liggéey bi jotee rek danañu woo soññuñu ànd ko jëwriñ sëñ Mamour Bousso mi nga xam ne moom moo taxul liggéey mbalem Touba mi nga xam ne moo féete biir Guédé te xam ne waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye waa kër sëñ Mbàkke Bousso dañuy benn ndax ki nga xam ne mooy sëriñ Mamour Bousso di jëwriñ ji wëlbatiku na jël doomam tudde ko sëriñ Darou Assane Ndiaye xam ne kon yaakaar naa loolu bëgg-bëgg mënu ko féete kaw kon nag ñi si santaal yàlla bu baax di amaat mbégte bu baax ci taxawaay bi nga xam ne yéen tamit saa su nekk at mu jot yéen a ngi ci ànd ak mbooloo mi di ci taxaw te xam na ne lii moo nekk loo xam ne lu am solo la ndax liggéey bii ngeen di liggéey kat bokk na ci li nga xam ne moo yaatal liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey nii di ko waajal li nga xam ne mooy mbalem màggalu sëñ Darou Assane Ndiaye bi bu ko defee ñëpp di ci mën di jot ñëpp di xam ne màggal gi fii la toll di leen ñaan saa borom taxaw leen daal ñi ngi santaat yàlla bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ci am di ci taxaw bu baax di ñaan yàlla saa borom lépp luñ ci liggéey yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Darou Assane Ndiaye loo xam ne nii saa su nekk dañ ciy nekk di ci bég ba beneen bu mbala mi ñëwee rek ñu mën ci di yaatal waaye tamit di ñuy fàtte jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ku mel ne jëwriñ sëñ Sidi Ndong moo xam ne mooy jëwriñ organisateur boo Xidmatul Xaadim sëñ Mbàkke Buso ak ki nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Naar bi nga xam ne tamit ak sëñ Omar ñi nga xam ne ak sëñ Alaaji góor yàlla yi nga xam ne ñoom la àndal ak soxna Sooda Mbay ñoom ak soxna yëpp daal ñi ngi leen sant ci taxawaay bi am na solo lool ñi ngi ci biir liggéey bi nag saa su nekk ak waxtu wu nekk di ko ànd ak yéen rek di sant yàlla bu baax a baax. baax na jërëjëf Serigne Khadim Faye moom mi nga xam ne moo jiite fondation Xidmatul Xaadim bu kër Sëñ Mbàkke Buso jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. ba tey jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Darou Ndiaye TV mu mel naka ne mbooloo maa ngi nii ba tey nekk ci biir liggéey bi di am ay nit ñu jàmbaare kon ñu mel ne gis nañ benn jawriñ pour ñu taadal ko sunu micro. salaamaaleykum soxna Rabu Ndiaye mu ne noo ngi ci balab sëñ wala bi rek waaw ñu nekk ci màggal gi wàccaayu màggal sëñ Darou Assane gi rek fii ne daal noo ngi nii taxaw ci liggéey fas yéene rek foo xale yi jiitu rek fu ñu nawetee rek ñu fas yéene ànd ak ñoom rek ci liggéey sëñ Darou Assane mi nga xam ne sëñ Darou Assane moom mooy lépp te nun mooy suñu lépp waaw noo ngi leen li jaajëfal nag di leen sant yéen waa rajo bi ak waa télé bi
di leen jaajëfal bu baax yàlla dooli seen taxawaay may leen wéer bu baax a baax soxna Rabou Ndiaye ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar bu baax a baax. jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Darou Ndiaye TV ba tey mu mel nekk na le 17 janvier ñu nekk fii ci wàccaayu mbale mi ñuy waajal bale bi mu mel nekk ne ñu ngi si biir mbooloo mi tey ji la woon jour bale bi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki julli di bokki talibe yi noo ngi leen di siyaar seen mbokkum talibe di Seydina Ousmane moom sëñ Talla moom sëñ Darosan moom sëñ Ousmane sëñ Darosan nuy sant rek say Mamadou Moustapha ñi nga xam ne yaa jiite site bi noo ngi lay sant yaag jëwri ni nga àndal yëpp di rafetlu bu baax nag ànd bi lépp rafet na noo ngi ñaan ci baaxu sëñ Touba ki taxaw nañu ànd mi sëñ Darosan son borom defal nu fajug aajo saaxiram na batinan lépp lu ci ab jaam yéene rek yéene ko ci ëttub sëñ Darosan bi son borom fekk la jàng ndimbal ma nga defee ko loo kawe sa njortu mbale mi nag moom fii nii rek la kër gi baaxoo def mooy àndandoo ci lépp saa su ndigal ñëwee rek nu àndandoo ko parce que yéene koo def ni ko sëriñ bi bëggee tey nu xëy si fii nekk mu tombeeg le 17 ñu nekk ci mbale mi ngir di wàjjal màggal gi di màggalu sëriñ Darosan radiyallahu anhu ngir am yéene yi dàkku ak bëggam di ñaan sun borom mu fekk nu jàng dimbal ba lépp li ñu yéene ci sëriñ Darosan sun borom defal na ja faju aajo saahiran wa batinan di sant bokki taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi sun bokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko kër sëñ Mbàkke Buso ak jëwriñ yi nga xam ñoo ne ci kaw waar wi waa majlisul usra ak jëwriñ yi jiite jamaatu ahibba yi Cheikh Al Hasan ak lenn ci taalibe yi ak lenn ci magi taalibe yi di jiital nag di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem noo ngi leen di sant di leen ñaanal lépp lu nu ci sonn te jëmmi sëñ Darosan tax yàlla noonu ci yàlla defal lu fa ko suñ jor ci baaxu sëñ Tuubaa ak sëñ Daru waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi seetaan Darou Ndiaye TV mu mel ne tey la 17 janvier di ñu nekk si wàccaayu màggalu Serigne Darou Hassane mu mel ne ñu ngi ci mbale mi ñu taxaw ak jëwri ñi nga xam ne mooy Serigne Garas Ndiaye di njiitul waa social mu mel ne ñu ngi koy laaj ba xam moom nan la waajalee mbale mi ba mbooloo mu toll nii wuy si ko. mbokk jëli di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di jiite ñëw ak siyaare bi Cheikh Mamadou Mountakha suñu bon subhanahu wa ta'ala gudd fanam te wéral ko naka noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Abdou Khadre mi nga xam ne tey moo fi toog toogaay bi Sëriñ Darou Hassane yàlla gudd fanam wéral caram ba lépp loo xam ne yéen ko liggéey Sëriñ Darou Hassane mu ànd ko bépp jullit bépp kilifa diine bépp taalibe allahumma amin comme ni nga ko waxee rek ñu nekk ci wàccaay yi lépp jëm ci wàccaay màggu Sëriñ Darou Hassane gi ñu baaxu ko amal at yi jàll yëpp ba ren ji ci année 2025 bi mu tombeek ñaar fukki at ak juróom-ñaar ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw Sëriñ Darou Hassane te commission sociale am ci taxawaay bu rafet am bis boo xam ne da koy wàcc muy bis boo xam ne dañuy bale Darou Ndiaye environ c'est-à-dire Darou Ndiaye ak li ko war lépp fexe ba bërëb bi nga xam ne dañ fi dalal ay gan mu nekk bërëb bu mucc ayib ci wàllum cet ñu baax ko ànd ak waa ga Sëriñ Darou Hassane gi ñëpp njaboot gi muy kilifa yi ak taalibe yëpp wax dëgg yàlla def nañu soññe yu am solo depuis biñ ko jàppee ak léegi bis yi nga xam ne section bi doon na ko amal ak fédération bi soññee nañ ko soññe yu am solo yoo xam ne wax dëgg yàlla soññe yu taw féex la ngir njaboot guñ ko bàyyi xel ndax dafa bokk ci bis yi wala dafa bokk ci taxawaay yi nga xam ne jàpp nañ ne moo war a jiitu ci bis bi ndax koo xam ne da ngay dalal ay gan war ngaa fexe ba bërëb bi ngay dalal gan yi mu nekk bërëb bu mucc ayib moo tax depuis boobu léegi ñu ngi ci soññee di ci def ay communiqué lépp luñ ci waroon a def nañ ko ci côté communication yi biñ ko jàppee aussi tamit ànd nañ ci ak ay kuréel yu wuute yu fasanti ko waaye ñu tàmbale ko ci kër gi nga xam ne mooy borom ëtt bi di Sëriñ Darou Hassane soñ nañ ci njaboot gi yëpp moo xam ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew rawatina section bu Touba bi te Sëriñ Xaadim Ndiaye al imam jiite ko ak section bu Taïf Sëriñ Nasik jiite ko section bu Dakar Sëriñ Baye Góor jiite ko ak waa Njàmbur rek fépp ci àdduna bi fépp foo xam ne daayira Sëriñ Darou Hassane ma nga fa soññee nañ ko ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax soññee nañ aussi ci liggéey bi ànd kook ak kuréel yi am solo yi nekk ci kër gi ak ci yoonu murid ñu mën cee tudd lu ma ne xidma bi nga xam ne kuréel la gu am solo goo xam ne ab taxawaayam rafet na ci dëkk bi waaye rawatina ci fii ñu féete muy diggante Darou Khoudoss ak Guédé te sëriñ Mamour Bousso jiite ko di sa tupp sëñ Mbacke Bousso am taxawaay bu rafet waaye di koo xam ne ku bëgg Sëriñ Darou Hassane la liggéey yi ñu wute yi li ñuy woote yëpp da ciy teew ànd ak mboolam tey mbooloo mu takku jóge ci xidma ñëw nañ fi ànd ko ak ñun ànd ak UGC
muy bànqaas bi nga xam ne dafa nekk ci état bi ñoom itam nekk ci domaine commune bi ñoom itam ñëw nañ fi ànd ak ñu liggéey bi ànd ko sëñ Pape bi nga xam ne moo ko jiite tey indi fi oto yu takkoo takk oto yu bari yoo xam ne macha allah mën nañoo wax ne depuis ba ñu tàmbalee ak léegi li amuñu benn jafe-jafe oto fu ñu geesoo rek fu mbooloo ma nekk bu ñu geesoo dañuy gis oto yu bëree bëri kon loolu ak cant la bu baax a baax. waa ànd ci ak Touba ci kanam ñoom itam aussi ànd nañ fay oto yu doy bili ak ay camion yu mat sëkk yoo xam ne jàpp nañu ne mbedd yi nga xam ne amoon gàllankoor ci màggal gi mbedd yëpp defar nañ ko ba mbedd yëpp a yaatu li fi nekkoon ci ay xeer yi yëpp macha allah àndale nañ ko ba féete lépp à côté lépp rek ngi jëm ci wàccaay màggal gi. si suba tamit ànd nañ ci ak waa service d'hygiène ñoom itam ñëw nañ fi dugg nañ ci kër kilifa yi ak ci kër taalibe yi pompe nañ jàpp bërëb boo xam ne jàpp nañ ne rek am na jàngoro wala yooyu bari na fa fexe nañ ba dem ba pompe ko mu nekk bërëb mu ci ayib lépp rek di dugg ci wàccaay màggal gi. loolu tamit ñu ngi ciy sant di ci gërëm ak ñi ñu ko àndal ñëpp rawatina commission sociale bi nga xam ne ñoom lañ bokk liggéey bi ak commission administrative bi ndax ren dafa am lu am solo lu ñu taxawal muy intercommission mais dañoo boole ñaari commission yoo xam ne ñooy ànd màggal gi muy commission sociale ak commission administrative. commission sociale ma jiite ko administrative bi Serigne Cheikh Iradi Kanté mi jiite ko ñun ñëpp ñu àndandoo bokk liggéey bi mu nekkee liggéey bu am solo kon donc suñu xol sedd na ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci seen taxawaay yu rafet yi dinaa yàlla suñu bon subhanahu wa taala ñu àgg ci màggal gi ak jàmm dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin liñ ciy séentu ci ndam yëpp ñu am ci lu kawe kawe ci barkeb sëñ Darou Assane. waa xam naa dañuy sant bu baax ñaari jëriñ yoo xam ne mën ñu a bañ a ñàkk sant muy sëñ maam Dame Ndiaye moom sëñ Cheikh moom sëñ Mouhamadou Dia Hassan moom sëñ Darou Assane ak sëñ Mame Mbaye moom sëñ Mbacke Fassila moom itam ñu ngi koy sant ba di ko gërëm ak njaboot gi ñu ko àndee ñëpp ak sëñ Cheikh Ousmane moom sëñ Talla ci seen taxawaay bi rafet ndax liggéey bi ren dañoo jël liggéey bi jox leen ko ñoom ñu nekk jëwriñu liggéey bi ñu am ci taxawaay bu rafet depuis ci suba ba léegi ñu ànd ko ak ñoom wax dëgg yàlla ñu mobiliser seen taalibe yëpp ànd ak taalibe yëpp di coordonner liggéey bi mën nañoo wax ne li gënoon a métti daal wax dëgg yàlla woyof na ren te loolu boo amee seen taxawaay la muy jëwriñ yi nekk ci kanam muy sëñ Maam Dam ak sëñ Mbaye Fallo ak sëñ Ousmane ñooñu moom dañ leen di bere ak cant bu baax a baax commission bi sant na leen waaye njaboot gi sant na leen bu baax a baax suñu xol sedd na ci ñoom di leen di ñaanal liñ bëgg ci liggéey sëñ Darou Assane bi ñoo ko xam yal na leen ko yàlla defal ci barkeb sëñ Darou Assane mi nga xam ne mooy seenu maam di borom ëtt bi hadihi ziyaratu Cheikh al Hasan ibnu Muhammad radiyallahu anhuma ada li xamarun laylu dujunnaati falxumdu duna masirin min rahunaati ariqata ya saay min ajli tasakkuri man huwa tasakkuruhu asli lbusharati wal radita bi xaahin gayri saaxatihi wa in radita faasim min musibati zuri lhabib allasi yaquudu saa'irahu ila tariqi najati walkaramati huwa alladi kaana lil anami marhamatan min rabbihim fi dunahum walqiyamati di waajal màggal Serigne Darou Assane ñu fekk fii benn jawriñ di Serigne Mbaye mu mel na moom ci communication la bokk waaye ñu koy laaj ban yëg-yëg la am ci bale bi ndax mel na ne gis nañ ko mu liggéey ba ñàkk. waaw jërëjëf soxna si ñu ne ban yëg-yëg bi am si liggéey ba macha allah ba ñu xëyee ba léegi ñu ngi ànd ak mbooloo mi fépp fu mbali nekk ñu ngi ko génnee fas yéene kaa def ci oto yi dem tuuri ko ndax rek bis bi moom ni nga ko gars yi waxee rek macha allah jaral nañu lépp si Darou Assane Ndiaye moom. lépp loo xamante ni bisam bi laaj na ko loolu dina si dox jëm si kon nag loolu moom macha allah mbali maa ngi nii soo ba léegi nag nit ñaa ngi si ñu ngi nii fépp fu mbali nekk ñu ngi ko génnee pour fas yéene kaa def ko si oto mbali tuuri ko si àll ba kon nag loolu moo nekk si liggéey bi macha allah yéen waa Darou Ndiaye TV tamit jërë ngeen jëfaay. jëf mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Darou Ndiaye TV ba mel ne que tey ñu ngi si bale bi ba tey le 17 janvier. di waajal màggal Serigne Darou Assane mu mel ne suñu diggante ak màggal gi ay bis yu néew lañ ñu fekk fi ki nga xam ne mooy jawriñu bale bi Serigne Mame Dame Ndiaye di sët ci Serigne Darou Assane ñu koy tàllal suñu micro di ko laaj moom nu mu gisee bale bi ak ban yëg-yëg la am ca bale bi. rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki kër Serigne Darou Assane waaye mën a nekk di dégg sama kaddu maa ngi leen di ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax kon mu mel ne comme niñ ko waxee rek. ginnaaw bi nu nuyoo ñi jàkkaarloo ñëpp tey jii nekk la 17 di waajal magalu sëñ Darou Assane gi nu yeesal li nga xam ne mooy barab yi ngir boobu ba léegi ñuy xëy di li nga xam ne mooy bale kër gi dëkk bi
loolu moo waral nag jamono jii nga xam ne fi lañ toll ñu ngi tolloo kër sëñ Moustapha Mohamed wetu kër sëñ Abdou Fatah gi ngir jëm fa nga xam ne mooy kër sëñ bi noonu lañ topp mbedd yi nga xam ne moo jëm ci biir kër gi ñëpp kon loolu mooy taxawaay bi nga xam ne amal nañ ko tey jii bu ñu noppee nag ci li nga xam ne mooy mbale mi dañuy jëm ci kër sëñ ba ngir jàll suuf bi nga xam ne daayira bi mu jamaatu Ahibahil Cheikh Lassane moo ko sotti foofa ngir yeesal kii ko maanaam ci biir kër sëñ bi ñu maasale foofu su ko defee sëñ bi mën a génn ñaanal mbooloo mi kon ci jamono ji ñu toll daal mel na ne dañuy topp tali bi jëm fi nga xam ne mooy kër sëñ bi ñu ngi sant bu baax nag mbooleem fooy mën a nekk tey waajal li nga xam ne mooy màggal gi xanaa def ci ab soññi rek kenn ku ne xam ne màggal gi sax màggal la te foo mën a nekk tamit yaa ko war a dundal moo xam nga nekk Touba wala nga nekk feneen loolu nag taxawaay bi ñu koy defee rek mooy kenn ku ne la la ca war ak taxawaay ba nga def ko noo ngi sant ñëpp di ñaan yàlla nu suñu borom yóbbu ak jàmm di sant suñu jàmbaar ji sëñ Darou Hassane di sant bu baax nag njabootam gi nga xam ne takkatoo nañ te dëgëru ngir li nga xam ne mooy liggéey bi ñu mën koy jëmale kanam ñu ngi sant Darou Ndiaye TV bu baax a baax min najlihi alxasanu xata tahoosa alladi tarjo wa taamuluhu mimman lahu xabbadal kitmaanu walhalanu faalam bi anni raadin hanka muttalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka wal